ki fi ndëkk barke Seydina Mohamed barke Alaaji Fàllu Mbàkke bu dee dëkkul ndàngal ma xaj ci yoonu Sëriñ Tuubaa te seen kër li ma wax bu dee seen kër li ma wax bu dee amul seen kër bu ma jaaree fii jàll bu ma jaaree fii jàll te man sama kër dama dëkk ba wax miire naa ko ba mu daj maa ngi fa yëkkati étage man mbay guy man waxuma benn paabu la amoo titre foncier Dakar waxuma ko de. yaa am ngay waay. waxala man te bu waxee da ngay duul man du ma gars yi ngay wax di sës di yéene waaw non dama lay wax man du ma ñu lay wax di sës loolu laa ma la man jëntiwuma la faalewuma la dama ne kuy xeex waay Cheikh maso yow xamal nga sa bopp sax ni ngay wax xamal nga sa bopp sax ni ngay wax xale bi billaay xale bi am jom am bu doonu ko nag jéey bu doonu ko nag sama papa jéey bu doonu ko nag jéey nga xam doon yi ko wuli dóor wuli mu naa arbitre suuf le mu ngay dóor yow fekk nga ñu tàpp yow ku la gën a ragal yow ku ñu bët nelaw leer nañ li gis rek la waay kii sa jërban la dimbali ma arrêté la Lamine Lamine am jom am fayda Lamine gëm sa bopp ba Lamine ba duna sosoo ba léegi fi laa gis mbër mu indi tama ñu daan la nga ñibbi tama mbër moo xam ne taxaw ci signature mbër moo xam ne tama déglu tama nga daan indi lëmbal ba pare lëmbal waa dégg balam solo ba léegi man ngaa gis mbër bu lëmbal mënoo koo gis yóbbaale victoire masoram mbër yi muy gunge sax bu la gungee bu lëmbalee ñu daan la xalab Cambérène de dama ne paa bu dem ci ndën di lëmbal xalab dañ lay daan fu mu dëkk xalab Cambérène waa léegi daan bi Lamine lan la lii kanam mooy ñëw jël ki fi ndëkk barke Seydina Mohamed barke Alaaji Fàllu Mbàkke bu dee dëkkul ndàngal ma xaj ci yoonu Sëriñ Tuubaa te seen kër li ma wax bu dee seen kër li ma wax bu dee amul seen kër bu ma jaaree fii jàll bu ma jaaree fii jàll te man sama kër dama dëkk ba wax miire naa ko ba mu daj maa ngi fa yëkkati étage man mbay guy man waxuma benn paabu la amoo titre foncier Dakar waxuma ko de. yaa am ngay waay. waxala man te bu waxee da ngay duul man du ma gars yi ngay wax di sës di yéene waaw non dama lay wax man du ma ñu lay wax di sës loolu laa ma la man jëntiwuma la faalewuma la dama ne kuy xeex waay Cheikh maso yow xamal nga sa bopp sax ni ngay wax xamal nga sa bopp sax ni ngay wax maa wóolu xale bi billaay xale bi am jom am bu doonu ko nag jéey bu doonu ko nag sama papa jéey bu doonu ko nag jéey nga xam doon yi ko wuli dóor wuli mu naa arbitre suuf le mu ngay dóor yow fekk nga ñu tàpp yow ku la gën a ragal yow ku ñu bët nelaw leer nañ li gis rek la waay kii sa jërban la dimbali ma arrêté la Lamine am jom am fayda Lamine gëm sa bopp ba Lamine ba duna sosoo ba léegi fi laa gis mbër mu indi tama ñu daan la nga ñibbi tama mbër moo xam ne taxaw ci signature mbër moo xam ne tama déglu tama nga daan indi lëmbal ba pare lëmbal waa dégg balam solo ba léegi man ngaa gis mbër bu lëmbal mënoo koo gis yóbbaale victoire masoram mbër yi muy gunge sax bu la gungee bu lëmbalee ñu daan la xalab Cambérène de dama ne paa bu dem ci ndën di lëmbal dañ lay daan fu mu dëkk xalab Cambérène waa léegi daan bi Lamine lan la lii kanam mooy ñëw jël ki fi ndëkk barke Seydina Mohamed barke Alaaji Fàllu Mbàkke bu dee dëkkul ndàngal ma xaj ci yoonu Sëriñ Tuubaa te seen kër li ma wax bu dee seen kër li ma wax bu dee amul seen kër bu ma jaaree fii jàll bu ma jaaree fii jàll te man sama kër dama dëkk ba wax miire naa ko ba mu daj maa ngi fa yëkkati étage man mbay guy man waxuma benn paabu la amoo titre foncier Dakar waxuma ko de. yaa am ngay waay. waxala man te bu waxee da ngay duul man du ma gars yi ngay wax di sës di yéene waaw non dama lay wax man du ma ñu lay wax di sës loolu laa ma la man jëntiwuma la faalewuma la dama ne kuy xeex waay Cheikh maso yow xamal nga sa bopp sax ni ngay wax xamal nga sa bopp sax ni ngay wax maa wóolu xale bi billaay xale bi am jom am bu doonu ko nag jéey bu doonu ko nag sama papa jéey bu doonu ko nag jéey nga xam doon yi ko wuli dóor wuli mu naa arbitre suuf le mu ngay dóor yow fekk nga ñu tàpp yow ku la gën a ragal yow ku ñu bët nelaw leer nañ li gis rek la waay kii sa jërban la dimbali ma arrêté la mbër am jom am fayda Lamine gëm sa bopp ba Lamine ba duna sosoo ba léegi
fi laa gis mbër mu indi tama ñu daan la nga ñibbi tama mbër boo xam ne taxaw ci signature. mbër moo xam ne tama déglu tama nga daan indi lëmbal ba pare lëmbal waa dégg balam solo ba léegi man ngaa gis mbër lëmbal mënoo koo gis yóbbaale victoire masoram mbër yi muy gunge sax bu la gungee bu lëmbalee ñu daan la xalab Cambérène de Fallou xama ne paa bu dem ci ndën di lëmbal xalab dañ lay daan fu mu nekk xalab Cambérène waa léegi daan bi la mi lan la lii kanam mooy ki fi nekk barke Seydina Mohamed barke Alaaji Fallu Mbàkke bu dee dëkku ndàngal ma xaj ci yoonu Sëriñ Tuubaa te seen kër li ma wax bu dee seen kër li ma wax bu dee amul seen kër bu ma jaaree fii jàll bu ma jaaree fii te man sama kër dama dëkk ba wax miire naa ko ba mu daj maa ngi fa yëkkati étage man mbay guy gi man waxuma benn paa bu la amoo titre foncé Dakar waxuma ko de. yaa am ngay waay. mooy ma waxala man te bu soo ko waxee da ngay tuul. man du ma gars yi ngay wax ak sës di man faale ma la. waaw non dama lay wax man du ma ñu lay wax di sës. loolu laa ma la. man jëntiwu ma la faale ma la. dama ne kuy xeex waay Cheikh waaw waaw man jëntiwu ma la tapet nga. ragal nga. yow xamal tapet nga. yow man nga sa bopp sax ni ngay wax xamal nga sa bopp sax ni ngay wax xale bi billaay xale bi am jom am bu doonu ko nag jéey bu doonu ko nag sama papa jéey bu doonu ko nag jéey nga xam doon yi ko wuli dóor wuli mu naa arbitre suuf le mu ngay dóor yow fekk nga ñu tàpp yow ku la gën a ragal yow ku ñu bët nga naw leer nañ lii gis rek la waay kii sa jërban la. dimbali ma débal la Lamine mbër da ngay am jom am fayda Lamine gëm sa bopp ba Lamine ba duna sosoo ba léegi fi laa gis mbër mu indi tama ñu daan la nga ñibbi tama mbër boo xam ne taxaw ci signature mbër moo xam ne tama déglu tama nga daan indi lëmbal ba pare lëmbal waa dégg balam solo ba léegi man ngaa gis mbër bu lëmbal mënoo koo gis yóbbaale victoire masoram mbër yi muy gunge sax bu la gungee bu lëmbalee ñu daan la xalab Cambérène de Fallou xama ne paa bu dem ci ndën di lëmbal dañ lay daan fu mu nekk xalab Cambérène waa léegi daan bi la mi lan la lii kanam mooy ki fi nekk barke Seydina Mohamed barke Alaaji Fallu Mbàkke bu dee dëkku ndàngal ma xaj ci yoonu Sëriñ Tuubaa te seen kër li ma wax bu dee seen kër li ma wax bu dee amul seen kër bu ma jaaree fii jàll bu ma jaaree fii te man sama kër dama dëkk ba wax miire naa ko ba mu daj maa ngi fa yëkkati étage man mbay guy gi man waxuma benn paa bu la amoo titre foncé Dakar waxuma ko de. yaa am ngay waay. mooy ma waxala man te bu soo ko waxee da ngay tuul. man du ma gars yi ngay wax ak sës di man faale ma la. waaw non dama lay wax man du ma ñu lay wax di sës. loolu laa ma la. man jëntiwu ma la faale ma la. dama ne kuy xeex waay Cheikh waaw waaw man jëntiwu ma la tapet nga. ragal nga. yow xamal tapet nga. yow man nga sa bopp sax ni ngay wax xamal nga sa bopp sax ni ngay wax xale bi billaay xale bi am jom am bu doonu ko nag jéey bu doonu ko nag sama papa jéey bu doonu ko nag jéey nga xam doon yi ko wuli dóor wuli mu naa arbitre suuf le mu ngay dóor yow fekk nga ñu tàpp yow ku la gën a ragal yow ku ñu bët nga naw leer nañ lii gis rek la waay. kii sa jërban la. dimbali ma débal la Lamine mbër da ngay am jom am fayda Lamine gëm sa bopp ba Lamine ba duna sosoo ba léegi fi laa gis mbër mu indi tama ñu daan la nga ñibbi tama mbër boo xam ne taxaw ci signature mbër moo xam ne tama déglu tama nga daan indi lëmbal ba pare lëmbal waa dégg balam solo ba léegi man ngaa gis mbër bu lëmbal mënoo koo gis yóbbaale victoire masoram mbër yi muy gunge sax bu la gungee bu lëmbalee ñu daan la xalab Cambérène de Fallou xama ne paa bu dem ci ndën di lëmbal dañ lay daan fu mu nekk xalab Cambérène waa léegi daan bi la mi lan la lii kanam mooy